leen te ñu porte plainte ñoom ñaar ñëpp taaj leen. maman li may waaj def yéen wala bëgg nak bàyyi la nga invité fantôme anniversaire far yàlla may def mo nga takk ñu ba fantôme sax déjà mënu ma wujjee ak moom dafa ñuul. mais garaaw dama bëgg def ci bon appétit bon appétit soo bëggee ay plat da ngay dugg restaurant commande ñaari plat. boy lépp lañuy commande. waaw kay man dama doon wujje ndax dama doon morom benn xale bay wujje. waaye tamit wujje salte na nag. wujje salte na de. yàlla metti na. merci ah Véry da am na ku ko takkoon ci gàmm gi mel ni kii xar. am na ku ko takkoon de mel ni xar naan nii. waay am na ku takkoon sama Véry de ci gàmm gi mel ni xar génn naan. allo waaw. ma ne ay waay lu rëccee bàq ante yéen koo jàpp ak ñoo mën a tooñ léegi ñu ne Mame Ndiaye dafa mën a tooñ moom xam naa ni man moom xam naa ki ma tudd man ilimaan bi ma tudd danaan wërati tooñ dama mën a tooñ ba pare médecin bi ma rewle tooñkat la woon day tooñ médecin bu mën a tooñ moo ma rewle ku mën a tooñ ah dama tiit booy réew mi tot foofa naaw kër ya jooy yaa ngi dégg jar na fii ku fi takkati jabar ñu yóbbu la justice xanaa xamoon nag mooy Sonko ak Diomaye ñoo mën a defar réew mi dañoo war a wax kuy takk jabar rek ñu daal lay yóbbu justice daal la fay teg bu la yóbboo justice daal la fay teg justice lañ lay yóbbu teg la fa bu la yóbboo justice porte la plainte yàq sa jabar ñu ne la yéen ñaar a bëggante ngeen na waa da ngeen di sëy ngeen na waa mbaa doo leen tas ngeen ne duñu mës a tas parce que sëy yi tas yi dafa fragile trop waay ah waaye lii metti na waay tas yi metti na ci xol waay koo sëyal rek suba ngeen tas ginnaaw suba tas ginnaawaat suba tas koo romb daa tas koñ boo romb waaye ngeen ne amul koñ booy dugg te amul juróom fukki nit yu tas si toog te foo fekk ku tas rek day bëgg mbedd ci mbedd yi rek lay toog teg ataaya foo fekk ku tas fréquentation mbedd lay njëkk a def ba léegi na xam nga la moo neex yow doo sangu doo defaru buñ la fasee rek nga commencé xeesal ak a defaroo jekk commencé jekk ci sa bopp. Daaru Salaam Touba la Mbàkke la nekk waaw. Daaru Salaam Touba la Mbàkke mooy Daaru Salaam doo murit moo tax xàmme woo murit yi fi ñu dëkk yii ana kaani bi na la ko jox jox la numéro 77 369 04 45 78 418 05 94 jot na paa yi ñu woote daal lay tàcc daal ne la yow Mame Ndiaye Savon man de ku may takkaat bu yeboo nga dem ci sëriñ daal di may liggéey ba ma nokk dëju ci sa kër na man moom le moyen de bruit je attendre mën na ma waaye ne ko damay direct ne ko suma paree naa ko damay direct nii yaa ngi dégg ku may takkaat ci kàttanu yàlla mbaaxam réew mi dina daanu lu ma mën laay def wax lu ma mën bu yeboo nga dem ci sëriñ ndax man moom wax fa dëgg yàlla xanaa gura manqué gura waroon a jékki-jékki saa garabu guro yëpp wadd guro dootul am ñu ne ku ñuy takk te rey defuñu guro sëy ba du am nga xam ne kenn dootul sëy ñëppay toog di xoolante bu ko defee nag rek jékki-jékki saa rek guro yi meññiwaat bu guro yi meññiwaatee bu guro yi meññiwaatee xale yi dinañ toogaat sëy waaye dara safu leen Sénégal de guro du am ñu wuti tol fi la laa fi def fan nga ne guro du am de ñu daal dem wuti tol de la ñuy wuti takkee ko ay sëy yow da ngay jaaxle sëy yoo xam ne danga koy tay mu tas tay sëy yuy tas ni bonjour salaamaaleykum na ngeen def yéen ci jàmm yow laa takk fase naa la ngeen jàpp sëy yi rek def ko ay fookaay man waruma yedd kenn waruma xas kenn man moom tas naa ñaari yoon man dama foog dañ ma liggéey sama yaay ba amoon wujju ni dañ naan sama wujju yaay moo ma liggéey sama yaay ba amoon wujju dañ naan wujjam moo ma liggéey sama yaay bu amoon wujju dañ naan day sax wujju yaay jee ko liggéey xale bi fu mu sëy tas balla 25000 la gommage moo fi amul gommage ngay indi
sama yaay su amoon wujju dañ naan ndeysaan xale bi ni mu baaxee waaye wujju yaay bee ko liggéey fu mu sëy tas man tamit ñàkk naa jom ba pare léegi dangay tas gën a ñàkk jom toog di xàqataay di reetaan xam nga bu njëkk ba dégg naa boo tasaan danga daan bërëngu di yuuxu di jooy di bërëngu nanoo dayalu ma woon waaye léegi dangay tas di fête sa victoire kon ngeen xam ne dëkk bi rasu amatu fi bët yee wow ah ndax man bi ma jógee sama kër ba tey jooyagu ma man jooyu ma de boobu ba tey jooyu ma man moom jooyu ma boobu ba tey réew mi moom am na lu fi nekk xaw ma rab bee bëgg tas te ñoo wëri maam njare de buñ ko wëree léegi mu nàndal réew mi ak kii nuñ koy waxee ñoom it taluñu dara ñu ngi toog ci digg géej gi di noos maam njare ak Kumba Bang ak kii nu mu tudd ki nekk Tëngéej nu mu tudd rab bi ne Tëngéej xamoo leen maam Kumba Lamb nañ leen wëri maam njare ak maam Kumba Lamb dégg naa ñu ngi ci digg géej gi teg seen ataay di noos di lekk seeni yàpp ak seeni jën di lakk di noos taluñu dara du ngeen di jënti réew mi tuural réew mi réew mi il faut ñu tuural ko réew moo xam ne dañuy tas comme bonjour salaamaaleykum ba pare xale yu jigéen yi gën a ñàkk jom ku ci tas rek toog di fête sa victoire naa man de salaamaaleykum li ngeen def ça va yéen si jàmm dama doon sëy mais divorcé naa ba pare léegi ku ci divorcé yow doo taxaw wax ko de yow doo taxaw wax ko de danga koy bind ci sa sinap réseaux sociaux moom bi mu amee ba tey nit ñi dañuy tas parce que yaa daan gis sax jigéen buy sëy ne man bëgguma tas ay waay man bu ma tasee sama yaay ci yax ku rëy la bokk sama papa ci yax ku rëy kër gu mag laay del dootuma tas nga toog sa jëkkër jàpp la di la kuntaaba di la jërëngee dóor la ba nga tëdd sa goroy jàpp la di la fóotloo sa njëkkay jàpp la di la raxasloo di la baleloo nga ne dangay muñ yooyu amatu fi booy xale yi dañoo naan léegi de xale yi léegi dañoo nand mooy de bruit booy ñu def seen yoon baa dafa yomb bàyyi léegi dafa yomb baa yomb na baa yomb na ci set yomb na dangay fase sa jabar te xale yi jigéen boo leen fasee tey xam nga la ñuy sangoo ñàmpe ñax dem ci maam Ndiaye Savon mu jaay leen saabu xam maam ñu jël ñàmpe ñax sango yaa ngi dégg dem jëndi benn baa benn ci set commencé zone daal di baatare seen xoltaat def ay carax romb ci tali bi rombaat am ku romb piis leen ñu taxaw ça va nga ne ça va bien waaw booy gis la bëgg la loo ci wax nga naan damay doog a divorcé mais xale bu góor bi ne la mais loolu du dara jarul jàpp yidda lan mooy yidda yow leer na ne ëmboo rek nga ni ko non mu naan la lan mooy yidda jarul jàpp yidda bu ko defee nag yow it nga gën a gàtt xel daal di doxal mooy bi la restaurant yàlla boo tasee ku mel ni xabaan mu di la jox ndékki di la jox reer ngeen dem restaurant benn fan ñaari fan ñetti fan ñeenti fan ngeen commencé raay melle foofa daal di toog këya neex foofa jooy ngeen commencé raayante fu commencé fóonante nga fàtte sa jëkkër di waye ci yàlla bu mu doon maçon di yëkkati birig yi gën a wow loxo yi dëgër nga tase ku mel ni xabaan mu lay raay loxo yi mel ni talaatay neer nooy neex saf nga naan waa man loxo yi ma nekkoon baaxul xale yi bàyyi leen jàpp idda may leen ñu jàmm bu fi kenn jàpp idda ku ñu fase tey ci subaa demal jërëñee sa yaram wut ku la dàmm maa léegi nga dégg naa maam Ndiaye dégg ngeen li muy wax day influence xale yi maa tey réew mi laay jël soppi ko guerre laay fan direct xale yi dee leen raayante dee leen def lu leen saf dee leen réew mi comme fii la toll gat sa lañu ne yow mën ngaa takk sa jabar dem di raay xale yu jigéen yi di wut sa gan ba pare ñu ne yow xale bu jigéen bi sa jëkkër bu demee raaye jënti toogal nga muñ yaay jigéen waaye yéen nag Sénégal gàtt ngeen xel nag léegi ku jigéen ki moom day bëgg ku ko raay du am ku ko raay day tëdd rek toog benn place xale bu góor bi dem di raayante di fóonante ñu naan la toogal nga muñ ay yow muñal ay yow sama doom boo muñal soo màggee imposé kañ ngay màgg balaa ngaa màgg nga def rappel-moi merci dama rappelé nga dee dem tëdd ca armeer ya moom muy zone di def lu ko saf l'essentiel daal ku ci am jëkkër ñu ne la fase nañ la dul jàpp yi da maa leen ko wax yow na la leer ne ëmboo rek indisposé na bul jàpp idda dul jàpp idda dama nga fóonante raayante ba mu saf réew mi foofu la toll gat sa jaayuma damay lijjanti problème mu réew mi boo leen bëggee mucc ci góor ñi
gën leen a vulgaire xale yu góor ñi jëlal yi nga yóbbu jabaat ñàkk a xam sa bopp ah jàpp xale yu jigéen ñi rek def leen esclave xale yu jigéen ñi ngeen jàpp def leen esclave laa bëgg a xam pour lan la jigéen ñi ngeen def esclave xaw ma esclave la ñuy wax xaw ma esclave pour lan dañu sonn booy na ñëpp dem génnante ma sonn booy man moo xam naa ne yàllaa ma bëgg waaye bu ma jàngoon président laay njëkk a déclaré jël réew mi soppi ko guerre laay fan rek alors coow dootul am ci réew mi nga ñëw tribunal man mi nga xam ne maay président maa yor dossier yi te bu ñuy gisee damay ñëw tribunal taxaw ça va na nga def ma ne la maa ngi fi lan moo la indi nga ne sama jëkkër damaa dóor ba ma tëdd ma ne la nga fan nga ne danga ma ne la dangaa bëgg wala bëggoo nga ne sama jëkkër rek laa bëgg ma ne la nokk la ñu ma ne te fii bu fi ñëwaat te lu mu la def nañ ko muñ waaye nga ñëw naan sama jëkkër daf may dóor dangaa bëgg a tas nga ne waaw damaa bëgg a tas ma ne la nokk la tas ba pare jox la 200 000 ne la influencé la ne la demal nga jënd benn matelas bu 80 000 utal néeg bu 25 000 demal joxe ñetti avance jëndal ay darab li ci des ak yoo wéeroo après nga mottali sa bopp booy jël réew mi influencé réew mi jël réew mi dëgg ko ba mel ni suula ak bëjëk